maaleykum mbokk julli ñoo leen ñuy leen ziar di sant mbokk internet yëpp ñu suivre ci seen YouTube bi Sara 313 TV ñi leen sant di leen gërëm di ñuy gis ni ñuy félicité ci liggéey bi xëy na daa am benn secret bu ma ñëw di leen jox boo xam ne ci wàllum kaaraange rek mu nekk ci Saharu Tabbat Yada dina ñëw ak yéen ci secret bi ci kanam tuuti rek wax leen ko duñ koy def incha allah xëy na dina ñëw ak yéen ci wàllum ngelawal saytaane ak rab ni muy yàqale doomu aadama ndax fi ni rab yàq na dundu doomu aadama yi fii néew na nit koy gis te amul rab mu koy yàqal wala mu tee ko am doom wala mu tee ko mu yàq àddinaam daal yàq àddina ci bare bare dañ leen a liggéeyal sunguf soo xam ne sunguf si ni ñu ko liggéeyee day sunguf si yéeme sunguf si garab gi jaam du ko ronu jinne du ko ronu képp koo xam ne da nga am rab boo xam ne rab wala lëjël la mu nekk moo xam rabu cosaan la ndax bu dee rab yi nga xam ne rabu cosaan la dindi ko ci yow du yomb loolu képp koo ne dama la koy dindi da lay nax dañ la koy tàggatal ndax rabu cosaan dafa ñëw ànd ak yow ngir intérêt ndax sa maamam la àndaloon bu ñëwee nag nga koy génneel ay saraxam day yombal say mbir lépp loo bëgg a toppatoo di ko lijjanti moom mooy dem jiitu la fa boo ñëwee mbir ma yomb waaye am na ñoo xam ne dañoo sàggane seen mbiri rabi cosaan yi maam yi bu fekkee nag koo sàggane sa maam bàyyi woon ko fi yow doo ko génneel benn sarax nga ba ko fi nekk fi moom day ñëw di fayu ci sët yi bu ñëwee ci sët yi nag bépp sët lépp lu mu dugg day xool ki nga xam ne mu ngi lijjanti dara mu dem yàqu lool léegi nag dañ la koy tàggatal bu la wanee ginnaaw tàggatal la ko ba mu déggal la lépp looy lijjanti mu taxaw la ci nit ku la sànni liggéey wala korte mu évacué ko sànniwaat ko mu dem xam nga kooku moom mi ngi lay aar ci bare bare ceegoo moo tax dañu war a fexee xam képp ku am maanaam sa maam amoon ay rab ngeen topp fexe ba xam sarax ba ngeen koy génn te génne saraxu rawaan yomb na alxames ak altine rek ngay génne moo xam da ngay jënd soow saraxe moo xam da ngay togg blaax saraxe moo xam da ngay jënd këy lu mu mën a doon këy di weex yeeg ay sondeel kenn ku ne am nga sarax boo fexee ba xam seen cosaan lay sarax ba nga koy def rab bi da lay sàmm di la aar nit du la mën a liggéey cat da la musal ci cat musal ci lépp lu nit def rek dana ko évacuer du egsi ci yow léegi nag képp koo xam ne da nga am rab bi nga xam ne daf laa duggee ci da laa gis rek dugg la ndax rab ni doomu aadama yi gis nit di ko xemmem di ko bëgg noonu la rab bi defee tam rab bu jigéen day gis góor xemmem ko bëgg ko rab bu góor tamit day gis jigéen ci rafet xemmem ko bëgg ko bu la bëggee nag ñoom ni ngi lay duggee nen la anam yi ñu lay duggee diggu njolloor ngay yónni ngay dem ci sën diggu njolloor ñoom day dox boo demee ci ab sën di tuuri mbali da leen ko moytu di yónni ko nay bu demee ci sën bay tuuri mbali wala nga romb fa rab yi dañuy génn daw dugg la bu fekkee amoo kaaraange ak lu mel ne ay tànnibéer ay xewu guddi yi nga xam ne ay tëgg ak yoo xam nga tëgg rab da koo bëgg dafay ñëw ak lu mel ne ay suwaa rek yu demee noonu yëpp dañ ciy ñëw ak lu mel ne ay garab nga ron garab guddi da leen ko moytu baaxul waaw te rab nag ni muy duggee doomu aadama neen kese la bu fekkee jigéen la da koy duggee ci suufu jumba xam bu dee sol lu gàtt moo tax di nëbb seeni xawra dafa baax bu fekkee tim da koy duggee neneen tim ci mu def bopp neen da koy duggee noonu bu fekkee góor la fi mu koy duggee suufu tànkam da koy dugg ak ci digg ginnaawam bi fii yax yi tàmbalee ci digg ginnaaw bi waaye bu fekkee ne da ngay saxoom jàpp moo tax jàpp baax doonte dilliwoo sax del jàpp lu bari fekk yaa ngi jàpp rab du la mën a dugg ndax sa suuf tànk yooyu bu ñëwee war fee dugg nga fekk nga yorum jàpp dafa mën a dugg te rab dafa nekk loo xam ne lu yéeme ni deret di circulé ci doomu aadama lay circulé ci ni deret di circulé ci yaram doomu aadama la rab bu duggee sa biir yaram noonu lay circulé di la merloo di am na ñoo xam ne ñi ngi tux mi ngi def raba leen koy def loo rabu bon am na ñoo xam ne ñi ngi naan sàngara raba leen koy def loo am na ñoo xam ne ñi ngi dem ci jabari jàmbur yi ak wala ñuy mooy yàlla raba leen koy def loo képp koo xam ne rab boobu dugg na la nag boo ñëwee insha allahu rabbi ban jox la cuuraay bii moom boo ko suuroo première fois bi nga ko suuroo da nga xam ne am nga lu newoon ci yow loo xam ne tàqal ko noog yow boo ko suuroo 7 jours ba mat man nga koo denc bàyyi ba yëgaat dara saw yaram waaye képp ku ko def da nga sant yàlla bu baax a baax ngelawal saytaane lu mu mën a doon ak rab ak jinne gi yëpp rek boo ko jëfandikoo suñu borom daal sutural bu baax a baax nga am kaaraange wér li leen waxoon ci Saharu Tabbat Yada képp koo xam ne da nga bëgg am kaaraange da ngay bind juróom-ñaari Tabbat Yada ngay bind bu suba alxames boo ko bindee ba pare nga wut juróom-ñaari xas xay yu bokku nga sangoo ko boo ko defee suñu borom daal la may kaaraange boo xam ne kaaraange bu yéeme képp ku bëgg a ñëw ci cabinet bi nag mu ngi nekk Touba Madiyana tabla bu gàtt képp ku fi bëgg a ñëw rek insha allahu rabbi boo fi ñëwee lépp yi ñuy wax ci wàllum xam-xam di ko wax ci cabinet bi ngeen ñuy topp ci seen YouTube boo fi ñëwee daan la ko saabara képp koo xam na nga nekk soonu Dakar tamit da ngay jëm si Kaap Foire ci ginnaaw Alburax rek parkino Assis Ndiaye cabinet bi mi ngi foofu insha allah soxla bu waaye indi rek daan la ko saabara bu ci mënee dara jërë ngeen jëf
liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak Serigne Mame Cheikh Ndiaye. jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 110